أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk jullit yi mbokk yi ñuy seetaan fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyuwaat ci suñu chaîne bi di xam-xamu alquran di nuyu mbooleem fu jullit nekk rek di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu di ñaan yàlla suñu fekk ñëpp ci jàmm ñu nekk ci lali hôpital yi suñu borom subhanahu wa taala yàlla leen saafara ñu ci yoon yi di tukki mu sàmm leen bañ yegg ñi dem itam mu aar leen bañ ñëw ñu ci prison yi suñu borom bi jëlee leen fa delloo leen ci askan wi te yàlla boole ñun ñëpp jàmm. waaw mbokk yi nag comme niñ ko yàgg defee ak yéen ci suñu chaîne bi di xam-xam alquran indiwaat nañ leen tey lu am solo muy ci wàllu noob mbokk yi nag ndeysaan ku ne xam na ne jamono jii nii nit ñi dañoo doy waar léeg-léeg da ngay gis sa nit bëgg ko yéene ko teraanga ngeen ànd te yàlla tax ngeen dem ba fa bëggeel gën a neexee ndeysaan ay nit ñëw rek yàq ko kenn mënu ci dara mu xëy mel ne ku la bëggut woon la gannaaw nga jéem yëf yi mel ne daal loo xam ne day gën a dellu gannaaw mbokk yi xaatim bu ne baax na nag waaye bii moom da cee raw nga jël xaatim bi nga bind ko nii ñu ko waxee nga bind sa tur yow mi sàkku mbëggeel gi ci kaw bind ci suuf ki nga xam ne moom ngay sàkku mu bëgg la mbokk mi nii lañ koy bindee rek benn yoon rek la ñu bind xaatim bi comme nii nga bind ci sa tur ci kaw bind turam ci suuf mbokk yi gannaaw ba nga ko bindee ba noppi nga lem xaatim bi ba mu sew mbokk mi ngeen wut jën ngeen lem téere bi dugal ko ci biiri jën bi ngeen paree jël jën bi dem sànni ko ci géej gi mbokk yi incha allahu rabbi jën booba kenn du ko sànni ci géej gi lu mat ñetti fan te jigéen googu ngay sàkku wala góor googu ngay sàkku ñëwut sukk si say ron di dox seen mbëggeel kenn mënu ci dara. waaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mooy xaatim bu am solo boo xam ne képp ku ko jëfandikoo daal incha allahu rabbi mbooleem lépp loo ci sàkku suñu borom dana la ko may bu soobee yàlla loolu rek lañ leen ko indi loon yéen ñëpp ngeen jariñu si ñu jariñu si ñun itam di wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.